وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين noo ngi ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp di jiital ci ziyaar bi ak ndokkeel yi ak ñaani cheikh na cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla yàggal ko fi mu ànd lool ak wér ak mboolem njabootam yëpp ak mboolem taalibe yëpp di sant yàlla mi nu defal tawfiix ñu fekkewaat weer wi di weeru safar muy weeru cheikh na cheikhul Xadim weer woo xamante ni bii làmmoon na ay ngëneel lool ak yiw ak ay barakaat rawatina Seexuna Seexul Xadim mi nga xam ne bii jël na weer yi muy weeru boppam ndax ci la jàpp sant yàlla cant goo xam ne bii nee na lott na ci ba tax mu woote képp koo xam ne bii mbégam sa mbégte la nga santale ko ci yàlla muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yal na ci yàlla àggale jàmm te yàlla defal na ci kàttan gun ca mën a taxawee te luñ ci jëf yal na ko yàlla nungul niñ ko baaxoo defee ci weeru safar ci bayaan yi def par ajjuma tey jii kon nu fas yéene door liggéey boobu yi fiñ koy jooyal jëmal nag nit yàlla yi xam nañu ni kenn ku ci yàlla yabal nga war a woote moo xam ab yonante nga wala wali yàlla la fokk yàlla dina jox ay ñu la jàppale waaye dina jox ay jumtuwaay yooyu wootee bu dee yonante la bokk na ci jumtuwaay yi ko yàlla jox ngir ñi mi woo ñu mën koo gëm mooy mu'jiza wax yu lay amee bu bàyyoo ci yàlla jaar ci ca ñam war a jaar bu dee malayka la bu dee jibril moo koy andi bu dee seydina muhammad bu ko defee nag bokk na ci la muy jëf moom yonante mooy mu'jiza nag mooy bu dee woo aw nitam ñu koy diingat ak di ko linkaar ak di ko weddi buñ ko nee bu fekkee sa yàlla ji ngay woote dëgg na defal nangam li ci ëpp sax lañ koy def loolu day doon loo xëy ni bii kenn dañ ci jamono jooju dañ ñaan kenn mënu ko bu ko defee nag yonente boobu day ñaan yàlla dimbali ko mu def mu'jiza boobu xam ngeen yonente bi ay mu'jizaatam bari na lool waaye bokk na ci rek xar weer wi nga xam ne weer wi nu jàkkaarloo ci asamaan si yéefar yi mas nañ ko ni bu fekkee sa yàlla ji ngay woote dëgg la bu ngoonee xaral weer wi ñaar xam nga loolu weddi mënu ko weesu waaye ba waxtu wa jotee iqtarabati saa surtout xamar jàng nañ ko ci alquran ñëpp gis na ni weer wi xar na ñaari yoon wenn wi ci asamaan si wenn wi ci montagne yi wala foofu wuute da ci am waaye li wër ci wër moom yonent bi keroog bi waxtu wa jotee yàlla ñaan na yàlla xaral ko weer wi ak mu'jisaat yi bari lool yu bari mu yonent bi yonent yàlla Muusa aman na mu'jiza waaye ba ci gën a rëy ci mu'jizaat mooy aw yat la aman yatam woowu ci la daan def mu'jizaat yonent bu yàlla yónni di ko woote loolu fokk ma am ko ndax loolu da koy dimbali ci ay noonam bañ mën koo gëm nit yàlla yi nag Seexuna Seexul Xadim da cee bokk doon koo xam ne dafa donn yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ko doon ci lépp ndax li mu ko doon ne bokk na ci moom dafa ñëw ngir li yonent bi andi woon mu yeesalaat ko mu fekk fi ay yàqu-yàqu yu bari mu yeesalaat ko bokk na ci tajdid ujaddidu tawxida wal furu'a ma tasawufin xawa buru'a lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul ghara wa inni ahmad kon moom mu jaddid la waaye bi mu doonee mu jaddid yàlla daf ko def
jox ko ndigal mu woote mu wax ni moom malazun wa mafza yàlla moom moo woote loo ma di leen xamal ne man Sëriñ Tuubaa wéeruwaay la xeetliwukaay la loolu nag bu amee fokk rek du ñàkk ñoo xam ne dañuy linkaar ak a weddi ak a di la ji wane leneen loolu xam naa am na yeneen ustaas yi ci waxtaan ak ni ngeen ko déggee waaye ñun ñoo jël rek tey li nga xamante ni Sëñ Tuubaa def na ko muy jumtuwaay yu mu doon liggéey te mooy karaamaam loolu nag bi loolu amee Sëñ Tuubaa li nga xëy ni bi moom la doon ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi karaamaam gi gën a rëy moo doon alquraanu karim doonte def na yeneen karaama Sëñ Tuubaa nag karaamaam gi gën a mage te bindal ko boppam moo ko waxal boppam mooy xasaayid yi nee na karaamati xattu yaddi bi xidmati ma ay yadi wa kaana li bil afidi kon karaama gi gën a rëy ci karaama yi Sëñ Tuubaa mooy xasaayid yi loolu doy na sëkk karaama boo xoolee xasaayid yi Kaab ibnu Xasaan Busayr Xasan ibnu Saabit ñooñu nga xam ne ay kàngam lañ yoo xam ne dañ daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi summi mbubbam di leen ko jox amaan nañu seen taggee ay leer kulluhum asrar wa anwaar waaye nag Sëñ Tuubaa li mu am ci tagg yonent bi ak bindam yi xamee sut wala mënisu la xam ci histoire ku amee li mu amee ci tagg yonent bi ak jëmmi karaama gi ko yàlla defal ci xasaayidam yi ndax karaama gi mooy ci bind xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci ngay fekk yow mi jàng xasida gi nga mën caa jëli loo xam ne bii nit mën naa nekk ci yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne bii des koo xam ci niñ ko xamee nga mën a jàng ci xasida yi mu yóbbu la foo xam ne bii la nga cay amee ci tuyaaba doo ko amee ci yeneen xeeti jaamu yàlla yi loolu ci am na ci bindum Sëñ Tuubaa ci ngay fekk itam ci bind sëriñ bi ci xasaayid yi koo xam ne bii demal na ba xolam mbaw wala ba yàqutu dugg ko mu saxook xasida yi di taqook ay àndandoo yu sell ba mujj moom ci boppam lam waroon a def wuti sëriñ bu koy tarbiya ba génn ci moom jukko yooyu nga xam ne yàlla gërëm ko xasida yim taqool rek ak àndandoo yu baax yi mujj raxas ko ba mu set wicc xasaayid di Sëñ Tuubaa yi ci ngay fekk nit koo xamante ni xolam dafa wow tey mu jël rek benn xasida ci xasida yi ni damay woor 3 fan wéet teg ko ci xam-xam di ko jàng wala sax mu taqoo ko rek ànd ak di moytu lépp loo xam ne bii ab safaan la du am ti lu may rek da ngay gis ni moom ci boppam ku ko xamal rek da ngay xam naa da nga naa waa kii moom fu muy kii di yeex naa mel ni kii di daa mel daa suppi ko nangam te xasida gi mu taqoo di ko jàng ci sell ak di moytu lu bon rek xasida gi moo koy sellal noonu loolu lépp sëñ bi wax na ko waaye ci xasida Sëñ Tuubaa yi ngay gis nit koo xamante ni bii ngir mu daan am lam doon bëgg ci yàlla wala yenn cëri ci yàlla day def xalwa wéet di wérd wala di xeet jaamu yàlla yi may def ko ànd ak woor gaak sarax yaag yëpp kooka lam daan wut ci koo xamante dafa takku xasida yi rek nis tuut da ngay gis ni loolu da koy jëli ci xasaayid yi tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna yaquudu xatiyal murid lil xaadiril baaqil murid muzaxsixan kulla marid ila siwal muallam xasida yi day wommat nit ki jëmale ko ci yàlla mi nga xëy ni mooy aji des ci di ko dàqal saytaani xasida yi day fekk nit ku aman jukko yoo xam ne yàlla gërëmoon ko fa matxu nabiyin muntaqa muhammadi fa matxu nabiyin muntaqa yakuful ana wa rada yusaffi fuadan araahu l ada wa yajlu sada
wa zalama tamuux. xol boo xamante ni boroom dafa yëgan ak wow ci xolam, soxor, añaan, xol boo xam ne boroom mënatula déglu woon ak waar gu jëm ci yàlla wala ci lu baax, waaye mu wëlbatiku taqo xasida yi rek ba taq-taq yooyu ku xumaag yooyu nekkan ci xolam, xasida yi raxas ko ba mu set. ko loolu dara gën ko di karaama. waaye xasida Sëñ Tuubaa yi ngay taxool ba yàlla defal la ci as-saadata wal fawz. saada mooy texe ci dunya, saadatu daaray nii di gis nga ko, texeeg yaari kay mu dund ci àdduna di dund boo xam ne doo stress, duutoo amati lenn lu jafe-jafe ji am ku la gis dana xam day jàpp ni waaye yow xanaa hatta taxzunna naasa annaka mun'im jëm doon waxan ca kun kaatiman, dañuy def ni waaye yow dangaa am lu du jeex. te xasida yi nga taxool rek mooy dem ba defal ci loolu doylu ak wóolu yàlla, jàpp ni yow sa àdduna jëpp jàkk na. loolu xasida moo koy mën a defaree nit. loolu ñi ci nekk di ci ndab na bi di ci góorgóorlu ñu ngi koy jàng konte ñu ngi koy gis. waaye xasida ngay gis nit jàpp ko, soo gisee ni ki xam ni kii mi ngi jàng xasida gi, ndax da ngay gis ni ñiy wérd turu yàlla da ngay gis sax bokk na ci mandarga yi nga xam ne rek ku jamono yi muy nekk di wérd wala mu duggoon xalwa ba génn da ngay gis kanam gi day daal di soppiku. xeesaay bu dee ko xeesaay yooyu day gën a yokku. bu dee beneen dafa am beneen melokaan da ngay gis ni foog boo xamee dara da ngay xam ni kii am na lu muy jàpp. ñenn ñi sax dañ jàpp ni kii day diwu wala nangam, waaye xeesaay turu yàlla du bokk xeesaay mbokk yi léeg-léeg am ci ñoo xam ne dañuy diwoo, yooyu it am na ci waaye xeesaay turu yàlla koo xam ne day sikkar turu yàlla ba turu yàlla jàpp ko ba soppi kanamam bokkut ak lii ñenn ñi di faral di def léegi, bokkuñu de. loolu ñu xàmmee xam nañ ko. loolu lépp rek xasida yi da ko def. xasida nga gis ko waxee ni bii day saxo xasida ba yàgg da nga ko gis xam ni danga naa boo muy danga naa kii du muy diwoo léegi wala nangam ak nangam yu mel noonu, te booba xasida yi moo koy def noonu. yooyu yëpp mi ci xasida yi ak yeneen secret yoo xam ne bii ñi ciy nab na bi ñu ngi ciy nab na bi di ko ci am, muy loolu lépp muy eggal mbuut moo xam ne dafa nekk ci xasida yi. kon sëriñ bi bu bindee ni karamati xattu yaddi fi xidmati mu ayidi wa kaanani bil afyadi wallahu a'lam wala ila axiri, loolu foo ko làmb da nga koy gis, foo ko xool fekk ko fa. soo ko dee dund da nga koy dund. waaw xasida yi boo ko dee dund da ngay dem a dem ba gis taathir bi mu jeexital ci yow. kon nag loolu la ñu bëgg barkeelu rek moom sëriñ bi len nag ci ay abyaat yi mu wax wala len la ko ci yàlla defal. moom de da daan ñaan yàlla raw mboolem ñi fi doon nekk di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yegg na ci wa fi matihi jaawastu kaaban wa xasana, ñaan na ci benn xasida bi mel ni Hasan ak Busayr, waaye yegg na ci ni jégg naa Kaabu wa Hasan ak Busayr. ba tey ci xasida yi lim ci doon ñaan yàlla ical qasaidi ka asyaafi rijaali qad haajaru wa nasaru ya zal jalaal. yàlla li ma lay ñaan mooy nga defal ma sama qasaid yi mu mel ni jaasi góor yàlla yi nga xam ni ñoo gàddaayoon Makkatal Mukarrama ànd ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye yal na yàlla def sama xasida yi mu mel ni jaasi waa ansaar ya nga xam ne bi yonent bi mu ñëwee Madina ñoo laxasu ànd ak moom daas seen jaasi ànd ak moom ca toolu lislaam ba. yaa sa jalaal yow mag aji màgg ji. kon loolu day gën a firndeel li ma wax ni xasida yi mooy karaamay Sëñ Tuubaa. ci wàllu xasa yi sëriñ bi dafay wax ni haajal qasaid yi xalba kullu man lahu saadata walin qaadal amin. sama xasida yi day yëngal xolub képp koo xam ni yàlla def na ci sa xol texe. yàlla subhaanahu wa taala wammatal na ma ak wóolu ci li may def ak lépp loo xam ne bii rek maa ngi ciy yëngu. loolu defe naay jamono yi ñoo ngi koy dund. da nga gis koo xam ne bii xasida gi xamul lu muy tekki, waaye ñu jàng xasaay di ñu yëkkati ko wala mu koy durus ba yàgg rek soppi ko goo xam ne bii
mën naa ndox mu tàng wala mu dóor boppam fi barab wala nangam loolu xol bu yëngutu te xasida mbootum xasida yi moo ko def loolu lépp kon dafa bokk ci karaama yi. moom sëriñ bi ba tey ci wàllu xasida yi li ko ci yàlla defal mu ni naabat kitaabati la daa ali kitaab ani suyufi wa rima la itaab. gis nga fee da doon ñaan yàlla defal ko xasida yi mu mel ni ay jaasi ak xëye ji sahaaba yonent yi mu ni li ma doon ñaan yàlla defal na ma ko ndax naabat kitaabati yàlla def na sama xasida yi mu wuutu la daa ahli kitaab ba ma nekkee ci yahud yi ak nasraan yi di jihaadante ñoom ani suyufi wa rima jaasi yi ma waroon a yor wala xeej yi xasida yi moo ko wuutu moo leen fa wuutu laa itaab li may wax du yiraanga am ma ci benn yiraanga. ba tey ci karaama bi nga xam ne xasida yi làmboonu ko mu ni iza katabtu aw qaratu jaa ilaya maa yuhaqiqu rajaa. saa su ma bindee man Sëriñ Tuubaa ci xasida yi wala ma jàng xasaid yi jamono yi nekk rek fi ma koy jànge wala fi ma koy binde day am lu dikk loo xam ne damay gën a dëgëral sama yaakaar maa yuhaqiqu rajaa. ba tey rek ci xasida yi nga xam ne bii karaama la maa u midaadi ka dimaa shuhada fi gasawatin man bi fawsi shahida. sama ndoxum daami man Sëriñ Tuubaa dafa mel ni dereti ñi nga xam ne bii fekkee woon nañu xeex ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xeex ba noppi daanu ca toolu xeex xare ba. loolu lu rëy la. ba tey ci xasida yi moom sëriñ bi muy wax ñi waccal tilaawati wa xatti ahab min al ibadati ilayka ya muhab. yàlla na nga ma defal sama xasida yi buñ koy jàng waccal tilaawati wa xatti ahab jàng gi muy jàng ak mbind gi yàlla bëgg ko bëgg koo xëy moo fawqa lépp lu ñuy bëgg. wacca tilaawati waqati ahab mina ibadaati ci mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp. loolu mbokk yi beneen daraja la nee na haajat qasaidi qulubul anbiya maa al malaikati inda rabbiya. sama xasida yi yëngal na xoli yonent yi sama xasida yi yëngal na xoli malaika yi foofee fa suñu borom. nee na iza katabtu ihtazza arsul maliki wahtazza bi tasbixi kulla malikin. su ma dee bind man Sëriñ Tuubaa aras day yëngutu malaika yi yëngutu ànd ak di tasbix di sàbbal yàlla. bul yéem loolu de nee na bul yéem loolu saalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illa allah. loolu ngëneelu yàlla la yàlla amul morom ni'mallahu xéewalu yàlla la. sama borom man Sëriñ Tuubaa mooy borom yàlla amul benn buur bu dul yàlla. nee na ci xasida yi nga xam ne bi moom laa doon jihaade xasida yi nga xam ne mooy sama karaama moom xasida yi jahadtu bil qatti aduwallahi asrata awaamin bi sikrillahi. nee na jihaad naa ci xasaid yi jàkkaarloog noonu yi ndax xasida yi mooy samay xeej mooy samay jaasi fukki at. jahadtu jihaad naa bil qatti ci bind xasida yi aduwallahi noonu yàlla bi asrata awaamin déggal asrata awaamin fukki at. bu ne awaam al aam ak sanna arab da koy tuddee at waaye sanna saa yu ko arab tuddee rek mooy at mu am muy naqari waaye am mooy at mu neex. moo tax nga ni bu korite jotee wala tabaski nga ni ko nga koy boo koy ndokkeel danga koy wax yal na yàlla defal aw yi fi kulli am ci mépp at. waaw ahlan wa sahlan wala kenn ku ne na ngay ndokkale fil am wala al am. baatu am la ñuy jëfandikoo booy ndokkale nit ci at mu neex saa yi ko déggee rek mooy am waaye doo wax
jublu ndokkeel nit ki ci at mu neex ngay wax sanna déedéet moo sax mu ni jihaad naa maak bil xatti aduwalaay asrata awaamin bi zikrillaay ci tudd yàlla ñu ne ko kañ nga tàmbale jihaad gi moom yow sëñ Tuubaa mu ni min ama jay sasin li ama jak sachin atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak yet ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak yaar fukk ak juróom-ñett waaye wa qabila al jamii ama hak sachin nee na ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci la may yàlla nungu lépp li ma doon bind ci ay xasida jihaad waaw wa qabila al jamii ama hak sachin fukki at laa jihaadanteeg noonu yàlla ci bind xasaayid yi moo tax xasida yi luñ ko fonk rek doyul luñ ko sellal doyul luñ ko ngoyan jàpp ci nankutum doyut sëñ Tuubaa ne fukki at laay bind di jihaad ak noonu yàlla yi ci xasaayid yi waaye yàlla mi dul neenal dara jëf jooje bi ma yeggee ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci la ma yàlla nungu lépp muy alxabul mu ni jihaad googu nga xam ne dama ko doon jihaad ak noonu ñi ci xasaayid yi ndax àndu woon ak kenn lim àndal daal mooy xasaayidam yi mu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan li dawil itaab la maata jamian bir wabaa'i xanaa xamul leen ni su ma bàyyiwul woon man Sëriñ Tuuba bind gi may bind xasaayid jihaad yi ak noonu yi bàyyiwuma ko woon ñoom ñëpp dañu mujj faatu ci ba yàlla da lay wàcce ci ñoom balaa rey leen ñoom ñi faat leen ñoom ñëpp nee na moo tax waaw la maata bil wabaa'i kullu kaafirin du yem sax képp ku weddi yàlla rek da ngay mujj faatu kullu kaafirin kullu boobu dafa labal lépp kullu kaafirin ne su ma bàyyiwu woon bind gi may bind xasaay di ngay xëy xasati jihaad la ko dib yéefar da ngay faatu di nga mujj faatu ñoom ñëpp in lam yatuubu li illaahil xaafir xanaa ña ca tuub jéggul yàlla mu ni waaye lakin afawtu an jamii nas li wacci rabbi muhlikal xanas li fi nekk daa man sëñ Tuubaa man duma fayantoo lakin afawtu jéggal naa min jamii nas mboolem nit ñëpp laa jéggal baal naa ñëpp waaw li wacci rabbi muhlikal xanas loolu nag dama ko def ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo alak saytaani iblis kon Sëriñ Tuubaa xasaayidam yi mooy ngànnaay mi li nga xam ne moom la yoroon doon ci jihaad li ko ci yàlla defee tam ñun ñëpp dund nañ ko xam ko gis ko kon yàlla nañ yàlla dimbali ba li ko taxan doon jihaad itam loolu suñuy guddi suñuy bëccëg ñu nekk ci te mooy leen Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatul gara wa inni ahmadu sunna si yonent bi du sell si bi mu rappee mu ñëw moom Sëriñ Tuubaa fanweeri at ak yat mu jàkkaarloo ko noonu si jàkkaarloo ko noonu yi ba yeesal sunna lépp lu dul bokkul ci sunna si yonent bi lépp lu bokkul ci islam mu raxas ko ba mu set lay suñu ndam mooy ñun ñëpp nu góorgóorlu sax ca loolee sàmmal ko loolee ndax loolu mooy suñu ndam tey mooy suñu ndam ëllëg noonu ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon waxe kon fii lañu yëkkatee jotaay bi tey ci àjjuma bi ci njëlbéenu bayaan yi amal ci safar di ñaan yàlla yal na ko yàlla nangu te nu mu toll te bis bii di fukki fan ak juróom-ñett yal na ci egg ak jàmm te yàlla jàpp ndal no luñ mën a taxawoo bis bi mboolem julli yëpp rek te luñ ci jëf yàlla nangu ko ci barke Cheikhuna Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi fi amaanillah ba ajuma ak jàmm ما عند من لي بحاجتي